Ni jae kila. Ko kala. Yo mila. Ki mama dira. Ha? Mom la. Ya mala. Mom mala. Do. To ya ma umbal. Bo bo kain la. Yo dah mom. Hai. Yo hana te ngai wah lolu. Bu ma su ma. Bu ma. Ya mo. Yo aha. Kula bay. Dan dulu. Hmm. Dan ande bon. Tayib. Ara may susumal din susuma service man. No, saban service man. Deglu ma rek. Aha. Deglu. Hmm. Xam nga jigen la. Wa jigen la. Kum wone mo ya ko bi rek ya ko bi rek. So bugge. Nga tuflo. Nga tuflo. No, après nga tuflo. Wuyuma. Man yo la pir la man. Amu defi tufli, amu defi tufli yow la. Ñun fi ni. Hey. No, deglu ma rek. Hey. Hey. Deglu ma. Bu na man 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 halal. Wuyuma. Tuflu fay man ma tuflu. No, tuflu fan. Lu muy jeriñ lolu. Lan? Até la la neex nga ne ñu tuflé. Yo da ma baña ham ham kay waxata wun ko ma da sé ko ma sé ko ma sé ko na wono wono de ah yige ba eh yo tam ko ma ka ndew fa sé ko camera o ba ya o ba camera ka ka uncle o ba camera o ba uncle camera ka ka ngene mu tufli ba ah mu tufli mom gis na bop bop nan ka tufli uncle na nga def ya ma def ya ngi fine dañ dañ def camera ka so ñu jël la sorry eh mom la sama jarwa moy dafa biir moy ya ko biir da ko amba ma wa ni man ma goma wa hay ma xam nga ko ki fa la ko xam yo xam nga ma te ngay wax lolou naka la jigen di waxe ne ya ko biir ko nga xam nga xam ngay laaj ndax xam nga ko wala xam nga ba man buguma waxtan bi deedel amul buguma waxtan bi mané man buguma wax bi bro légui lo bëgg lay bëggot wax bi légui lo bëgg luma bëgg waaw yo fo ma xamé man mala xam wala ki mo la man mala xam motax ma ñew ci yow di xawma la ko ron dina joggé suma kër ñew mané la yow yaama biira nga naan ma bugula waxtan man buguma wax bi deedel bugula ban wax da ñew ut garam ni nga ma wax mané man mako biira waaw yow la tax la xamé fa la ma xamé laaj koko suma la xamuto dina ñew ma jox man fa la deg bay bay mu waye tam suma xamuto man na jox la deg kon li fa la deg ah yo te nga may def li mané fa la deg te la na xari motax nga ma def li because ma ngi andal suma onko dede mënon nga ma ñaaka def li ni passé nañ because suma diganté yo waron na passé place bi ni yeb ki def ma bëgg indi trouble de pan trouble ñu indi man dama ñew jëli garab be paré hein ki mu ne man mako bira ki fa la ma yo fan nga ma xamé deuguma jigen su waxé né ya def li ya ko def ma ko def sinaga dégo luñ la wax na man déguma ko légui lo ki man musuma ko gis ki musula ma gis mu romb ñep ñew ba ci yow man ko gis ay si lu ma garap yo nga dem lol munu demé non yo do dem yo do dem yo mi do dem tay yo xam nga yo do dem fokh nga wax lu leer tay fokh nga wax lu leer jigen di ñew ci goor ñu fa nga ma xamé sa bala nga ma wax man mala bira hay xamuloma man musuma la gis te ngay wax lolou musuma la gis te ngay wax lolou ay si be jom musuma mani yow waxal fi man ma wax fan man musuma fan man mun ma wax dara ha man ay dafa wa non la wa man may def ndanka way man dama ñew fi taxaw fam wax lu leer sax man ma ngi nopi rek mo moy yo yay nopi fan ki fan nga ma man lijeendu man xamala way ki man musuma ko gis dedet ki gisuloma moy lan jigen mu no fex ha romu na fi fi yeb ay nit uncle mom mi la ñew ba ci yow nga nan da ngay jël ci garab da ngay dugg na fi genn fi nañu wante deug bro man xawma ma nga ko ko di xawma fal la joge am nga nan ko ba pare man nga nan ko fane jigen mu nga tassé mom mu nga ko biiré sa ta do wax bu xam sa kër hein wa ki laaj ko man fal deug deggo luma wax ki kay fal la deug man duguma wax bu bari be because ki musuma ko gis I don't know him don't give me trouble ah lañ dem ci wa lañ dem Benny. Ah. Si la ñu ci gën garap. Waaw. Yow la wax, yow la wax. Boy, don't tell me that. Yow la wax. Don't tell me that fucking talking about. I don't need that. Money, yow la wax. Bro, dañ la caméra catch. Don't tell me that fucking talking about. Trust me. Bro, li fayal la caméra catch. It's not nothing. Don't tell me that. Li caméra la TV on you. Wa hola. No, kula li jahal. Ayo lu kil. Halo. Baik. Mau ngajar wal, mau itu beli, mau ngajar yang itu. Hah? Ya. Sama ame. Hei. Kalau tadi dapat nahan ngai wah lu.
xamé na la di xamé ma tax jogé suma kër ñew ba fi ni luy luma tudda so naka la rombé bi ñepp ñew na yow la dédé dama ko laaj man dédé man dama lay laaj no it's not wuy ma dama lay laaj bé nga tok ma laaj té yow naka nga tudda yow fuma xamé dédé dama lay laaj naka la rombé ñepp ñew mu né yow la ki fuma xamé bé fuma xamé la bëgg mo wax mako yow fuma xam bé bi yow tay da nga tok naan ma fuma xamé nak yi kala ci ad drama bi boy la ñen la boy du mbiru ad drama taawul ba nga am fi la kay lañu wax non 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 amul fi lañu wax lepp wa dañu wax dedet mag ñu dañu wax wa may ko mu dem waxa mom lan lañu wax ñu wax sorry non dedet dedet naka la ko suma ko xamu to dina gëna suma kër ñu onda suma am ko ñoo ba fini diko wax ne mom la ñaata buntu keur lañu romba romba ki fu ma xamé man fu ma xamé bro xam man xawma la laaj yow lay wax ni bébé yow nga ma def li sa xamanté ya yow lool moma jaxal bébé yow nga tok ba dima def li dima rusto suma kanami oncle man awma jaxal gambia fi sa man ñepp ma xam man artiste la ñepp ma xam so ñun ñepp ay artiste xawma nda yow lo mo bëgga sambalé xawma nda yow mo bëgga sambalé waye fu ba naka lay rombé ñaata goor la gis ci mbéda bi man ma romba ñepp ñew ci yow né yow lay ñew ci yow nan la dama bi kan man ah ma ñëw yaangé ah ok bro fine thank you alhamdullilah santé yalla té la wa mom suma jaba mo ne dafa bi man wa ki wa ki man xamna ki sa ay non dama lay laaj té buma est-ce que nga welcome ma nice man subhanallah astaghfirullah non dara dara sumi ay tab wala ni tab bi taxul sax non il faut pour ma si man xam lo ki sa dedet ah wala gour may wax ak yow ok ki jigen la billah wala deglu ma ki du rom ay keur ñew na ya ko biir ñew di sumi ay kap ki fan la nek billahi wallahi wal kitab ni ram sofé ko mun na la wat ka kamil mu ngi fi sax mun na la sumu digante ak yalla legi lu tam wax yalla tay ngay wax lolo yow sa digante ak yalla waxal ndanka aha ok sorry gor moy wax lo yuku ni jarok wax is not issue billahi wallahi tallahi man xam lo ki ni ma day ñaan si yalla yalla luma day ut suma addu ci so ma gay xam lo ki ni ba sa gay duñ ma xam duko musulo ma indi sa kër ah fan la de yow yow thank you very much nit nga nek ak mom to do ko verum deug la so tiel understand mo bo ñu wax waxu goor darul yu ko thank you very much ñu amul wo pa yow koy soné ko nak mënu nga nek suma nidja mënu nga nek suma mag légui kon ma yow dang tay nga xaar ba man ma dem indi ko ba fi ni nga nan dedet man nga ma wax ni barki dem ba man yow ñew nga suma kër yow ñew ma dem ba sa kër ñew ma demba sa kër ma yow ñu waxtaan subhanallah ma dem indi sa ko ma la bro mo la dega billahi wallahi keri mo wetchi ko duman ki xamlo way ni di du wetchi no dama wori wa ki xamlo man ok demba banta demba banta nga ma la ko yo ate ngay tok duma la ok demba banta tay ngay tok duma la ti demba banta banta la wa woon man ki amna witness 100% witness nga no degul ma rek legi banta nga ñew ana witness demba banta nga ñew dede ana witness man lutax mo la man amna witness demba tu sa fek tan bu ñew fini lool motax mo la ma ngi am witness demba banta bori nay ñew na ci bori nay demba bori nay wa bori nay wa ko fek la man ma ngi ci lopital suma papa mu ngi febar man man papa suma papa mu ngi ñu do ñu dama ci geer kay nga ma wa sa pa dafa febar subhanallah astaghfirullah tu billahi astaghfirullah tu billahi astaghfirullah tu billahi bu xalal lolou man suma papa mu ngi fini ni nañ wax ndank because nekut waxi mak papa mu na febar nga dem setu ko non non setu suma papa defa jogen bolon ko mu ngi febar man ma yobugo ci hospital legi afta afta bo man ma jogen fof man ak suma papa ñu teda ci neeg bi ni bro man gor la man lo def man do bañ ko
man way bi dang ko bañ tay tay da nga bañ de man xamna tay da nga bañ astaghfirullah tibillah astaghfirullah sista waxal lu nek defa mix sense sista bi make na sense obviously dede oncle ki lu ma def nañ dem ci bir ger bi yom ma sappa ñu da ay kawera kat la dañ la togn oh my god ne atten camera kat la dañu def fi o tax on the road motax ci sta salini devant devant na harma trop quoi bro non non man gion mel comme man ah ki la ki ki salam ni jay ki la da xam ki da xam suma jarbaak da nga xam ki yo xamul ma deglu olof non tay deglu olof Français. Tu connais pas ma sœur? Non. Ah bon? Pour la première fois. Elle a dit elle te connaît très bien. Où? Chez toi? Chez moi. Où tu l'as? Hein? Si elle n'est pas connue moi. Non. Toi et moi. Yo ya mo biral nga ne xamulo ma man tay. Elle a dit que tu l'as mis enceinte et tu ne le connais pas. Non non. Moi je suis mauritanien, je travaille à l'ambassade mauritanienne. Ouais, mais et puis oui. Travaille à l'ambassade mauritanienne veut dire quoi? Oui. Elle te connaît? Ça. Elle te reconnaît, si oui? Non, non, non. C'est vrai ou pas? Toi, non, non. Moi. C'est pas moi. Toi et moi. Toi et moi. J'ai dit, travaille à l'ambassade de Mauritanie, mais rien dire. D'accord. Mais si quoi, tu veux dire quoi? Ah, c'est une fille. Hein? Toi, moi, papa. Bismillah. Ah, je sais pas. Elle dit, il te connaît. Non. Est-ce qu'il a jamais venu là? Tu as donné cette ambassade. Ha? Ah bon. Hein? Moi. Jaay agn. Man ma len don jaay agn fofu. Yo nga def ma li. Hein? Non, j'ai rien fait comme. Elle a dit que tu veux dire quoi? Hein? Tu veux dire quoi? Elle a dit que elle est enceinte. Elle a dit qu'elle te connaît. Non, c'est pas vrai. Eh, c'est vrai. Je dis que c'est pas vrai. C'est vrai. C'est vrai. Eh, oncle, voilà, mon. C'est vrai. Parle-moi avant de parler. Moi, c'est qui je dis. Tu veux dire quoi? Moi, je dis c'est pour le. C'est moi qui dis ou c'est elle qui dit? Moi, je te dis c'est pour la première fois que je dis. Mais pas première fois. Moi, elle dit. C'est moi qui parle ou c'est elle qui parle? Elle a dit elle que reconnaisse. Moi, je dis non. Moi, je dis non. Mais comment une fille peut traverser toutes les personnes et dit que donc, voilà c'est une... écoute, n'y a pas de problème. Okay. Moi, je suis habité avec une grande majorité des enseignants qui parlent qui sont ici. Moi, j'habite avec 21 personnes dans l'école mauritanienne, n'est-ce pas? Okay. On va aller à la police, on va aller à l'ambassade, c'est comme si tu veux. Moi, je suis mauritanien, je travaille à l'ambassade de l'école mauritanienne. Si tu veux, on va partir comme... Moi, ambassade et Mauritanie, et prépare les cas pour rien, manger. Moi, et prépare à manger. Toi, elle est ambassade mauritanienne. Oui. Celle-là. C'est très clair, n'est-ce pas? Elle travaille là-bas. Toi, elle ne travaille pas. Elle dit elle vend là-bas des manger. Manger, toi. Elle va là-bas, des repas. Elle mange. Yo, tu n'as pas de quoi moi. Bi day dang koy jël. Des repas. C'est là tu l'as vu. Non. C'est ça qu'il m'a qu'elle a dit. Il a dit que c'est pas vrai. C'est vrai. C'est pas vrai. C'est vrai. C'est pas vrai. C'est vrai. Hein, c'est pas vrai. Mais comment une fille? Non. Il faut pas partir. Ouais, ouais. Hey. Asma. Non. On va aller à la police. Allez. Attends, vous êtes police. Ouais. Il faut venir Mohamed. D'accord. Est-ce que vous êtes caché? Vous êtes caché. Efface, efface, pardon. Pour toi, efface.